حمدا لربي بلا تناهي مصليا على رسول الله حمدا لربي بلا تناهي مصليا على رسول الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokku julliti mbokku taalibe yi te leen ak jàmm tey jii ñu nekk ci juróomeelu fan ci weeru safar ngeen ànd seeg waa daayira Hisnul Abrar Touba Chicoutimi Canada ci suñu émission bu bees bi di mbégum safar. tey nag ñu fas yéene waxtaane kenn ci njabootu sëñ bi muy soxna Faty Issa ñu gën ko xamee ci soxna Diop Mbacké. soxna Diop Mbacké nag mi ngi gane jamono fële sa Thièyène Jolof ci atum 1908 waajuram bu jigéen tuddoon soxna Faty Tuuti Diop mi ngi ko bokkal ak ki ñuy naan sëñ Moutala Mbacké di caatu sëñ Touba ak ki nga xamante ne mooy di soxna Muslimatu Mbacké. moom nag ku dégg turam bi xam ni mooy turandoowu soxna Faty Issa bi nga xamante ne moo juróon suñu maam ju baax ja maam Cerno Ibrahima Faty. mooy soxna Faty Issa diggam ak sëñ Touba man de li ma xam ci histoire Serigne Touba mooy ki gën a gëm sëñ Touba ci àddina mooy soxna Faty Issa Diop. na mu bëggee sëriñ bi na mu jàppe sëriñ bi loolu lépp ci ngëm gi laay wax. soxna Diop Mbacké nag mi ngi màggee ci environnement boo xamante ne sàkku xam-xam ak xam sa diine daanaka dafa occuper place bu centrale. moo taxit ba mu matee jàng sëñ bi da koo yebal si sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu dalal ko alxuraan jàngal ko xam-xam si ginnaaw ba nag lañu ne sëñ bi da koo jébbal sëñ Abdourahmane Lo ngir mu doon borom këram ba mu jot see am njaboot ñi nga xamante ne mooy soxna Rokhaya Lo sëñ Ibrahima Lo ak sëñ Cheikh Lo. moom nag ku fonkoon diine ji la bëggoon lool alxuraan daanaka comme ni ko njabootu sëñ bi ñëpp jaaralee muy góor ak di jigéen bind nañu si seen loxo ay téere alxuraan. moom nag nee nañu jot na bind ñett ba tàmmali woon ñeenteel ba waaye daanaka si la génnee àdduna ba mënul ko woon mottali. moom nag soxna Diop Mbacké ku dégg histoire am foog ni daanaka def na fi ay at yu bëri waaye ci atum 1930 la fi jógee te mi ngi amoon lu dul 22 ans muy ñaar fukki at ak ñaar. liñ si mën a jàngee nag mooy ndaw war naa mën a teel a gëstu diineem teel a soobu ndax kat nekkul ne dañoo nekk ay ndaw rek ñi dañ fee nar a yàgg wala dañoo nar a dund lu bëri. moom nag soxna Diop Mbacké li ñu mën jàngee si moom daanaka bëri na lool ndax ay at yu néew la dund waaye bàyyi na fi héritage bu rëy si ñi nga xamante ne mooy ñun ñii di soxna yi daan surtout nag di woote woo si yoonu murit gi ndax 22 ans kese la dund waaye ku ko xam ko si njàmbaar xam ko si fonk diine xam ko si fonk alxuraan xam ko it si fonk ñi nga xamante ne mooy njabootu sëñ bi. liñ si mën a jàngatee nag mooy war nañoo mën a góorgóorlu ca li ñuy am ay at yu néew soobu si yoon bi soobu si diine ji sàkku xam-xam bëgg lu baax ba pare di ko jëfee comme ni ko sëñ Touba Xaadim Rasul jàngalee woon. moom nag ñu ngi ko denc fële ca armeeru Touba ci wetu soxna maam Aminata Lo. képp koo xam ne bëgg ngaa xóotal sa xam-xam si histoire soxna Diop Mbacké mën ngaa dem teewlu wolofal bi nga xamante ne magam ju baax ja soxna May Kubra jagleloon na ko. ñu ngi leen di jox dig daje si beneen épisode mbégum safar ak waa daayira Hisnul Abrar Touba Chicoutimi te di leen invité yéen ñëpp si grand màggal bi fële ca Vieux-Port. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alayhi salli summa sallim ya karim wali habbi sawaban la yalim alayhi salli summa sallim ya jawad wali habbi uluwan tasdiyat